maa ko yor añ maa ko yor ndekki maa ko yor reer maa ko yor sangu maa ko yor lépp ma ne ko jom ma ne ko nit ñaar nit ñu bokkee 100 francs ma ne ko nga xëy ne ko 100 francs yi ñoo ko bokk ñu ne la waaw nga ne ko jox ma fukki dërëm ma yóbbu sama doom mu ne ko fukki dërëm jox la ko man tax yow am nga droit ñëwaat bokk lu ma wax doomam mu ne loolu mooy lan ma ne ko yóbbu nga fukki dërëm sa doom léegi nag li ma am bay wax sama doom mu ne ma loolu laa doon xaar waaye yow investir nga sama juróom benn rakk la yow investir nga waaye fexoon na la rey 2022 boobu na la rey mais lu ma jëpp dama la rey nga dee benn yoon dama lay rey nga dee. salaamaaleykum daleen ak jàmm seen émission confession tey dañoo ñëw pour ñu aborder benn cas boo xamante ne moo dal benn paa bi nag dafa dëkk ak benn frère am waaye frère am googu noonu may ko jàmm ba frère am bi moo ngi koy xamal que ne dina ko rey. maa ngi sama benn rakk bu góor boo xam ne maa ko ñeent fukki at ak ñett benn ko rul yetul mu toog ba 2022 mu xëy ne ma damaa ba nga jox sama wàll ci tool yi ma ne ko tool yi ñeenti tool la mu ne jox ma ñaari may ba sama doom ma tee ngaa jël benn bay ba ñu di ko bay ci def diwlin moo ñuy fa si di ko lekk mu may jox ma sama yëf ma yóbbu ko samay doom ba ci ñaari tool yi jox mu dem yóbbu doomam saa bu xëyee saa bu guddee mu dem ba naan ci doomam ba setee ma ñëw ci man añi fi lay ndekkee fii lay réere ubbu buntu ba ma ne ko mënoo rey kenn booba damaa bëgg si Dakar trop ajuma ma bàyyi ko mu dem ma boo xëy dem si Dakar ma xam ne ma demee dama yóbbu sa dura sa dema rek ñëwuloo ma xëy aji ma toog ba 11h ma woo chef de village mu ne ma damaa feebar mu woo na téléphone ma am jabo ñëpp toog taxaw mu ne si biir rek yor jaasem moom sama rek yor jaasem léegi mu ne ma ana am problème ma ne ko am lu maa ko ni mu ne kaay digal fa xëj bi nga doon xajal la gën ci kër yow alal bi nga am dafa aram bëggoo sa dara ma ne ko daa xay sa alal bu kenn ne aram ci li nga wax nga doon si ñeent fukki at ak ñett yow doo ko moo la sax li nga doon bu nga amee ñaar fukki at nga ko war a bàyyi fukki at ak juróom war nga ko bàyyi mais ñeent fukki at ak ñett bi loo góor loo yettuloo léegi nag man moom sama néeg boobu xale bi da ciy nekk juróom-ñetti weer a ngi nii kenn fanaanu ko te man macha allah am naa doom yu bari am na juróom-ñaari doom yoo xam ne ci ñaar dégg lañu dankali ko moom bu xëyee rek moom lekk moo ko bindi muy ndekki muy añ muy réer ub ndax mu tuppa wala ñëw si suba booba boo xëyee ndekki gi suuf dem ci kër gi ci grand place bu maaj mu ñëw añ sangu dem julli demaat bu ñëwaatee géej moo jot mu ñëw julli géej rek te juróom mu tuppa néeg bi bugg a nekk comme ça ak police man loolu maa fa nekk moo la nee na menace de mort defal ma ko defal ma diffamation sax ci sama alal bi moomu ko mu ne ma dama bëgg rek ma ne bu la neex nga sant sa néeg ni ma moom bàyyi ma ko yégal ma jox ko mu ne ma nag dama moom xool mu wax ma fan la teg ne ma sakk de fii balaa dama def dara loo xam ne mu teg mu indi problème lépp loo def mu indi problème ma dem police man nangu naa maa ngi nii am naa war a carte man mun naa ko am bu baax fi mu ne dama rey dinaa rey menace de mort la na si wax moo ne 2021 bëggoon naa rey waaye da nga amul waaye soo koy doon mu ngi dégg nga waaye ma ñëw te may rey kooku menace de mort la def bii mu def diffamation tax sama néeg mi lu ko génne yor jaaseen sama kër nee ma xaj nga amul jom sama biir njaboot yëpp taxaw def ba ñëpp taxaw di ko seetaan ku ne déreg yi buntu kaam mu yor jaaseen situation bi nag métti na trop paa bi parce que paa bi mon frère am ñoo dëkk ça fait des années mun nañu wax ne sax moom moo yor frère am ñuy boole di liggéey ñoom ñaar en 2020 frère paa bi dafa ñëw ne ko dafa soxla wàllam ci tool bi paa bi hésité loolu ne ko ñu bañ a sedd tool yi moo gën parce que mbooloo mooy doole après insistance su frère paa bi dafa mujjee sele jox ko ñaari tool waaye mbir mi yemul foofu paa ba mu ko joxee tool yi dafa sentir ne frère am dafa commencé changer jikko di ko tëb nga commencé wax ay waxi ñaaw looloo tax mu dem ba sentir ne nekkatul ci jàmm essayé na waxtaan ak moom muy jéem a trouver solution ci mbir mi mais frère paa bi dafay continuer di insister di ko menacer di ko tëkku loolu tax paa bi dem ba sës ne frère am mënut koo yor parce que pour fàttali paa bi moo yor frère am ndékki añ reer te moo ko dëkkal lépp loo xamante ne mooy besoin rek moom moo koy jox frère am waaye bés ba mu décidé que ni dafay génnee frère am ci kër yi problème mi foofu la démarré frère am di ko menacer di ko ne da koy rey looloon tax mi ñëw di ñaan wàllu dem na sax ba déposer plainte mais mu jiwu fenn léegi pour yéen lan moo war a mën a doon réaction wu paa bi est-ce que paa bi warul mën a xool nu mu négocier frère am jéem a indiwaat jàmm seen diggante ou bien war na mën a dem ak moom yoon pour jéem a trouver solution ci mbir mi question yooyu noonu yëpp ñiy bàyyi ngeen jox ñu seen xalaat ci commentaire sur ce ñu waxante ba beneen suñ confession